yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kérosène baa ngi xeeñ xunn ci yéen kay ñu xëyandool journal boo sànni sa gët gis fa waxi kérosène ubbi l'observateur ñax goo lakk bëgg a lakkaali gu tooy réewum Ukraine ak jafe-jafe yu muy dund moo dem ba bëgg a jur ñàkkum kérosène ci réew mi société de manutention de carburant aviation gi ravitaillé kérosène avion yo ci aéroport Blaise Diagne société ba tëgg gémmiñam di woote wàllu ak di xamle jafe-jafe yu ñu tàmbaleem ci wàllu approvisionnement kérosène gi te li ñuy ragal moo di mu jur ay gàllankoor yu rëy ci wàllu dem beeg dikk bi ci avion yi ci réew mi bu ñu ci teelu ta sàkk pexe Cheikh Diouf directeur général adjoint bu aéroport Blaise Diagne di xamle ci l'observateur ne am nañu ci kérosène stock bu ñu mën a doxi fii ak fukki fan ak juróom la fa nekk mu ne mat na 7500 mètres cubes kérosène te aéroport 600 mètres cubes kérosène lay soxla bés bu nekk le témoin xamal ñu ci xëta mu njëkk ne su dee mbiri compliqué gu ñit ci la ñu jëm ne SMK yi di société bi yore kérosène avion yi ci aéroport Blaise Diagne nee nañu bu weesoo àllarbay tey jiko yóbbu séntu ci réew mi ñaari semaine perturbation ci mbirum kérosène bi kilifa yi jiite aéroport Diassit journal bi nee nañu dem nañu ba wax compagnie yi ne ku ci wàccati ci aéroport ba na nga ëndaale sa kérosène retour panne sèche mu di ñàkk kérosène ba deseete toq Les Échos nee nañu moo am ci aéroport Blaise Diagne te carburant bi moo ca nar a topp ndax bari na ci dëkk bi ay station essence yu amatul carburant Le Quotidien nañu ñëpp waaru jamono ji waaye waa aéroport Diass kenn gënu leen a jaaxle ne tolluwaayu àdduna bi ak i ñaaxo-ñaaxam ñoo dem ba salfaañi approvisionnement kérosène bi ci aéroport bi waaye kilifa yi ñoo ngi dalal xel yi bay xamle ay matuwaay yu ñu teg ngir taxaw ci situation bi le mandat tuddee ko ay mesures transitoires mu di matuwaayu cogondaay ngir coono bi bañ a tar nee nañu am nañu nu ñu ko lijjante mbir meneen mu laaj lijjanti nu mu gën a gaawee Direct News nee nañu moo di mbirum hôpital Aristide Le Dantec njiit réew mi Macky Sall la xëy di tinu moom Direct News ngir mu jóg ci hôpital Dantec màgget na service yu bari yu fa nekk tëj nañu ndax bâtiment yi ñu nekk yàgg nañu boole ceekit yàqu bay bëgg a daanu ñu daanu ju ci beneen journal mu di Libération fekkat fa waxi l'hôpital ak waxi fajkat seen nas ndaw suñu naan Mariama Magui Jéeme mooy nit li waa Libération mbir mu yéeme timiti te day waru mu dund ci hôpital bu Ziguinchor Mariama nee na dafa accouché le 24 septembre 2020 ñeenti doom la fa accouché waaye ñeenti doom yépp ca bés ba la ñu faatu kenn ci kanamam te massa gi gën a néew sax déggu ko ci mu ne bésub keroog 9h ci suba ba 19h ci biti la ñu ko bàyyi ak mititam kenn faalewu ko ñaari sage-femme yene woon da garde taluñu ko woon ci seeni téléphone la ñu sëggoon di xool seeni WhatsApp ñu xooli politique bi ci journal La Tribune waa coalition Yewwi Askan Wi journal bi nee nañu Macky Sall defal na leen bagage ndax am na ñaari maire yu newoon ci coalition Yewwi Askan Wi jóge nañu fa dem ca Macky Sall ak beneenub maire bu newoon ci coalition Wallu moom it dem na ca Macky Sall Ismaïla Kaba maire bu Kàccoori newoon ci Wallu dem na ca Macky Sall Amadou Ba maire bu Balla newoon ci Yewwi Askan Wi dem na ca Macky Sall Dambey Ba maire bu Ñebel newoon moom it ci Yewwi Askan Wi dem na ca Macky Sall Soxna Aïda Mbodj bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ne ñu ci la Sénégal ndokk na seen ngelaw nangu ñoom ñi dem ñëpp seenug dem ouf de soulagement la